kii mooy Serigne Mbacke Anta. Serigne Mbacke Anta nekk doomi maam Cerno Birahim ak soxna Nogay Fall. Serigne Mbacke Anta mi ngi feeñ jamono ci atum 1930. way juróom wu tedd wi borom Daarul Moxti tudde ko magam Serigne Mbacke Anta mi bokk ak Serigne maam Cheikh Anta Gaawaan ñaari wayjur di taw Serigne Mor Anta Sali. moom mi Serigne Mbacke Anta mi ngi bokk ak ñaari wayjur Serigne Miqdaad Mbacke ak Serigne Khalid mi nga xam ne mooy xalifa borom Daarul Moxti. yàlla na yàlla yàggal ko fii te may ko wér. Serigne Moussa Ka nee na ko Seydina mañ tudde Mbacke Anta yàlla nanu bokk fenk mel ni jant. bim matee dal jàng moom Serigne Mbacke Anta maam Cerno borom daaru yóbbu na ko kokki mu jànge fa ab diir, waaye la ko fa jële mooy da daan def lu dongay rëbb bi andi ko ca kër ga. Serigne Mbacke Anta dekkal ko. Serigne ba ne kii mënatu koo jàngal, indiwaat ko maam Cerno yóbbu ko Faas Touré fa la yeggalee am njàngam. moom nag miinul way juróom bu baax ndax borom daaru bi mu fiy jóge fukki at ak ñett rek la am, waaye mu topp ci ginnaaw magam Serigne Modou Awa Balla ni ko magam yépp defee, di ko liggéeyal, di ko yàlla mayoon am xel lool te itam mu doonoon borom xam-xam lool te du ko wane, di ko tabe wax nañ ni daf daan joxe ba këram duñ am luñ taal, muy lu mu doon ci waajuram. Serigne Mbacke Anta am na dëkk buñ naan Ngërëm, fa la nekkoon di fa bay di fa jaamu yàlla, waaye sëñcu ko woon. waajuram wu jigéen moo fa dëkkoon. Serigne Mbacke Anta mi ngi wàcc liggéey ci atum 1988 ñu denc ko bayti ca wetu waajuram. yàlla na yàlla dooli ko ngërëm ak i leer ci barke waajuram borom Daarul Moxti, ci barke Cheikhana Ahmad al Khadim. woy leen di abonné ci compte bi ngir leen xam ne incha allah